jërëjëf suñu mbokk yi nga xam ni ñooy waa làmb tey ñëw fii muy ñi nga xam ni fonk nañ seen aada fonk seeni cosaan ñu daje fii ñu ay xale ñii di ay mag muy mbir moo xam ne nag tey mbir mu yéeme la mbir moo xam ne mën naa ni c'est la première fois tey ma ñëw fii ci signature de contrat ci champion bi nga xam ni vraiment ñëpp xam nañ ni champion la mu jëm ci bis bu mag nag bis boo xam ni bis la ci bis yi bisu jàmbaar la bisu ndaanaan la bis la ci bis yi parce que Bébé Balla tey am na adversaire boo xam ni musu ko am daje naa koo xam ne tey musul dajeeg moom ci lan ndax jaarante nañu ñoom ñaar ñamante nañ ñoom ñaar waaye tey day bis boo xam ni bis la ci biir bis yi ñu ngi jaajëfal ñëpp nag journalistes yi fi nekk ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal caméraman yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax njool ñu ngi lay jaajëfal parce que vraiment xale bu yaru nga xale bu baax nga quoi le professeur maa ngi lay nuyu bu baax di la jaajëfal yow tamit Lamine mbër nuyu nañ la. waaw Père Xawsu maa lay fay di wax gannaaw mu sant yàlla julli si Yonent bi sant sama ñaar waajur bu baax di sant surtout sama yaay dafa sonn ci man vraiment di sant sama papa aussi sonn ci man lool di sant tamit waa Xojil bu baax a baax a baax particulièrement aussi waa Diourbel di nuyu tamit suma promoteur bi nga xamante ni moo waral lii yëpp muy Alioune Sène Sadia Man production tëgg combat bu neex muy sama diggante ak Hercule di ci woo aussi waa Xojil ñëpp vraiment gis naa ni ñu ma taxawoo depuis bi ma fi ñëwee ba tey ñu ngi may jàppale bu baax a baax a baax di sant tamit suma mag Ahmed Deme vraiment lii yëpp moom la di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm am na combat nag le 14 janvier di ko ñaanal yàlla may. nañ wax ci daj dëpp gi. waaw daa am bis ñool. waaw dafa am bis de. bés du tuuti borom ba lay tollool bés bu rëy la. xam nga ki muy dajeel baax. Hercule. moo daan xale bi dàq bëri ci dëkk bi. Baye Daaru. oh Bébé Balla. nan yem foofu. champion ngay dajeel waxal ci daj dëpp gi moo gën ngay wax a waxi Amad Dem waxal say mbir. waaw dinañ ci wax xam nga jàppal boo gi daam ko cëtee bu ma demee ba taxaw Diourbel tey Ahmed Dem la moo tax moo loolu il faut ñu kii ko ñu wax ci tuuti quoi waaw ak tamit ñoom ñi nga xamante ne ñoom laa fekk papa yaa ngom maa ngi koy sant bu baax di sant tamit sunu papa Baye Alaaji Njool. waaw dama koy dog. lu tax nga koy dog. kii dafa mel ni dafa pareegul. ah waxi mbër la laaj ko rek mu tontu la. mais yow jóge ca làmb ca bàkku yaakaar naa ni ak jëm ca. jëm ca lamba jay bàkku jóge ca lamba jay bàkkoo gën. moom ñu jëm ci làmb ji muy bàkku. ah xëy na dafa am lu mu yaakaar. lan lay sant ko gërëm du xaar ba ñëw ba dem ba ñëw. ah laaj ko. Bébé Balla. Xawsu combat bi li ma ciy wax bariwul lu tax. li ma ciy wax bariwul lan moo tax bariwul. ndax yaakaar naa ay quelques jours ñoo ci des matatul semaine. soo amoon loo koy wax yow. li ma koy wax mooy waa Xojil dañ maa yónni sas ma yónni ma yàqamti ma taxawaalu waruma Bébé Balla wax ji dañoo bëgg nga wax ko mu leer say mbokk ngi nii say naataangoo ngi nii. say am di jaama ngi nii. Hercule nekkatul mbër mu ñuy présenté si diwaanu Njaareem nga jóge combat macha allah bëre fa am ñu doon wax naan Bébé Balla soo ko bëggee daan da nga koy dóor ñu gis bi passé nga encaissé coup bu métti continuer bëre daan ndax da ngay confirmer déet loolu ci kanam la waaye li ñu soxla dëgg mooy da ngaa dégg Hercule Mbapat ngeen xeex bu métti nga duma ko ba Njaareem gépp teg seen bët. waaye Hercule ko xam-xam ne gasoil la ndax looy gën a dóor muy gën a ñëw ba yàlla dogal mu am ndam sa kaw amateur yi ne doyalun stade la ñuy dem leeral ko loolu noonu nga bëre woon keroog moom mooy ñëwaat am leneen nga indi loolu lañ soxlee champion. waa xam nga tey ku xool Balla buy doon bëre Hercule boobu noonu boobu laay soog a ñëw Njaareem matuma sax 5 kilos. mais Hercule boobu tamit bokkut ak bii de. Hercule boobu la gën a baax que nii. ala sa micro. te man bii laa gën a baax que noonu. waaw Njool mbir mi dana doy waar de. xele su ñemee mag daf koo déy. dañ koo déy. laaj ko mu wax la parce que fi mu toll nii tolluñu fi ñuy waxee fu ñuy jëfee leen toll laaj ko. mbir mi yegg si na noppi de. waaw loolu kenn waxatu ko bu jour ba incha allah rabi may xale may jël si may jàpp may duma may daan ci kàddu yàlla.
xam na kii xale bi xam na kii Hercule est-ce que xam na ko. xamu ko. waaw xanaa xamati boo xamante ne jàpp nga ko dóor ko ba mu réer ci biir xale yi lu ko mbër musul def te boobu sax yaa ngi soog a ñëw xamagoo dara kon tey boo demee ba miin ba bokk am nañ problème de am nañ problème bu baax a baax xujul yabu ma leen bay dem mais kii kan moo ko ne bokk na kii kan moo ko ne bokk na. xam nga dégg naa nit nee na duggaguma njaareem maa ngi domb. waaw yaa ngi tomb wax nañ la dëgg de. mais bu wis ba incha allah rabi dinaa ñëw ba ci Elimane Fall xamal ne carrément dugg naa bokk naa maa ngi garage gaynde mais amu problème su ma ko daanee mooy dugg naa Elimane Fall kon dinaa ko jàpp naa ko duma naa ko daan ci kàttu yàlla. Njool xale bi andi chorégraphe bu bees. chorégraphe bu bees fas yéene ne day daan jëli bu bees mais ñun loolu duñ ci wax dañuy yónni yàgg rek. yàgg bawul dara. li ci kanam raw li bët Alaaji Xawsu yaa ma ko doon wax. Xawsu man maa boole ñaar ba ñett ba ñeent. muy lan ak lan. damaa mën a bëre mën a xeex am doole mën am fit te su ma jàppee day jeex. dama ne xale laa boo xamante ne dama ñett dafa nekk ci man. am doole mën a bëre ñeme xeex ñeme jam-jami. Njool kii dafa tiit ñeent la waxoon ñëwaat ni ñett wàññi na ko. moom la may nuru daf may nuru ku tiit. booy Hercule ngay dajal de. mais Hercule mooy kan. mooy Hercule. ah du Hercule bi ma jàpp daal ko bay bëgg de. ah du Hercule bi ma jàpp duma ko fan yee. ah du Hercule boobu la ban changement la am ci diggante bi. Xawsu Hercule moo la gën a xam ne am na tàkkusaan li tax mu taw seen équipe dem ba Thiès di entraîné ñàkk gëm boppam la mais fu mu nekk dama koy duma dama koy daan bu demee bu yeboo mu dem Thiès wala mu dem Mbour wala mu xool fu ko neex mu dem fa man maa ngi xojil bu man maître. mais Bébé Balla nga yaakaar ne duma yi nga dumul Hercule mën nga kaa duma yu ko raw ba war kaa mën a daan. mais bu xamee laa la wax nii xam dama ko duma bii bu xamee ma dóor ko mu wàcc. Mon Ndiaye. waaw jërëjëf Xawsu Bébé Balla est-ce que xam nga kan mooy Hercule xam nga Hercule bu baax a baax. xanaa xamati ko rek te bi fi ba moo ko jàppee dina xam ne xale la doon bëreel waaye tey xale màgg na saf sàpp ak njarndeem barki Serigne Bamba. merci Xawsu merci. ndeysaan mu ngi noonu kon nag Ndiol. Alaaji Xawsu kii dafa dugg ginnaaw raay xam lan la singalee waa ginnaaw raay il faut ñu laaj ko parce que dafa dugg am pondam dugaat fa am pondam fas yéene fa dugaat est-ce que dugg yooyu ak dugg bi dina doon benn. waaw dugg yooyu noonu yooyu yëpp jàll na quoi waaw dafa jotaat ñu war fa dugg te incha allah rabi suñu siège foofu lañ ko teg du Hercule moo koy damm du keneen ak keneen moo koy dem. booy combat bi kañ la suba la wala gannaaw suba. combat bi vendredi la gannaaw waat suba. ajuma la loolu yaakatul kon dañoo dugg ginnaaw raay noonu ñoom ñëpp génn bii dama leen daan ñu tax seen équipe bi ñu def ko daayra Diallo Ndiaye ne ko Cheikh le professeur ñu noonu. Cheikh le professeur am na question ba nga xamante bi. professeur looy laaj ki nga xamante ni mooy Bébé Balla. waaw non j'ai pas de. kii moom ay question dafa tàng de. j'ai pas de question. tey nee na amul lu muy laaj. j'ai pas de question. day xaar bis ba àjjuma lay xaar professeur li nga bind gis nañ ko li nga bind ci paas ba gis nañ ko Bébé Balla nee na bis ba lay xaar moom. waaw am na ci droit mais dama xaar rek xam ne dinaa ñëw te incha allah man maa ñëw te man maa ñëw ñooy waxtaan bu baax a baax incha allah moom na ma xaar li ma lay wax daal mooy amul seral dañ maa xam nga yaakaar xam nga xëjul yaakaar ma xam nga kon instant bi amul benn erreur bu may def compétir naa ci année bi am naa 4 combats libéré naa 3 yi mu des benn bi kon yaakaar naa benn bi waru mu mën a jaaxal te ci combat laa jógee maa ko gën a compétir gën koo saf incha allah rabi bu it ba dinaa ko wan carrément man maay xale maay dem moom dem na ba sonn mënul yegg. atia lan ngay wax supporters yi ak amateurs yi. li ma leen di wax mooy le 31 incha allah rabi na gaa yëpp teel a ñëw xam nga ñu waajee fii teel a dem stade waaw occupé place yëpp. dama bëgg xojul ñëpp génn waaw na xojul ñëpp génn bàyyiwuma kenn. jërëjëf. waaw Alaaji Xawsu
dafa am ña nga xamante bi dañ doon jàppale ki nga xamante ni mooy xale bi te dafay doon yoon ñu tudd ko parce que amul violence amul dara amul ay xam nga dinañ yëngal nag lu lamb ji laa dee ko de ndax seen mbër day yëngal kon boog nañu yëngal ñu ànd ak fair play ak discipline surtout loolu waaw li ci des nag ñoom nañ yëngal ci kaw surtout dinaa ko gësam wal ko ba mu mokk waaw li ci des nag mooy loolu te moom xam nga jaagatu bin la bi baax na ñëpp génnee seen jaagatu lan bin la ay per lay non ay per lay jaajëf merci beaucoup merci beaucoup. c'est bon champion Balla ñu ngi lay nuyu. waa Lamine maa ngi lay fay. waaw da lay bàyyi nga nuyoog téléspectateur ni nga ko waree bala ñuy dugg ci waxtaan bi ci lu gàtt rek. waaw dama wax gannaaw ma sant yàlla julli ci yonent bi sant sama yaay bu baax a baax di sant sama papa di sant waa Pikine waa Dakar fi ma jógee di sant tamit ñi ma fekk suñuy waa xojil bu baax a baax di leen nuyu di leen sant di leen gërëm di nuyu suñu kilifa papa Baye Alaaji ak sunu maam yaa sey xam nga di nuyu tamit suma mag suma xarit muy Ahmed Dem ak soxnaam di nuyu tamit bu ci dugg Mbay Seen di nuyu waa xujil ñëpp papa yaa ngom di bu muy grand Ibou Gàppo di nuyu ñu ma fi àndal sama xarit yi nga xamante ni xam nga maa ngi ñoom ba léegi ku ci mel ni Moussa Sy nga xam fu ma nekk mu nekk fa ak Ibrahima Ndiaaj di nuyu bu baax a baax gars yi ñoom Abdou Sey ñoom Dumbul di nuyu ñëpp daal di nuyu tamit axlul làmb waa Jurbel ñëpp maa ngi lay nuyu aussi écrit amul seral écrit xojil ngel mag di nuyu ñëpp vraiment. voilà ginnaaw bi nuyu boobu jàllee dañoo war a waxtaan ci ñaari côté mais balay boobu dañuy arrêté tuuti dem le 12 décembre dañoo daje stade sama plateau ñu waxtaan ci le 12 décembre bi nga doon waaj bés bu rëy yàlla dogal na dem nga ci bés ba am nga ca ndam mais fekkoon ne yaa ngi doon woote da nga xamante ne mobilisation ndax mobilisation bi nga doon xaar ci diwaanu Njaareem amoon nga ko le 12 boobu. waaw amoon naa ko ndax fu mu toll nii xojil ak Dakar yaakaar naa benn lañ léegi vraiment famille dugg na ba nga xamante ni su ma xewle wala ñu xewle dañuy dem lente kon tey ba ma xewlee Dakar tam ñoom it ñëw nañ en masse vraiment teel a ñëw assister bis bi jàpp si bu baax a baax waaw kontaan si ñoom bu baax a baax. macha allah mais ñu ñëw ci combat bi ci bés ba lu 12 ba ñu gis ngeen di physique bu doy waar bàkku yëngal def la nga war a def gëm sa bopp waaye li ci gën a yéeme mooy combat ba tey bi nga xamante ne taxaw ngeen yàgg sa adversaire ñi xamut seen fit war dem na ndax gis nañ ni mu mel mais nga dox ci kaw waa ji ngeen bëre dóorante nga encaissé coup bu métti te terewul laa dox dem ci kawam tey bu yàlla dogal nga am ci ndam li nga am boobu noonu jom jaa fa desoon wala da nga gëmoon ne malgré coup yi nga lay jox li ngay encaissé yëpp te boo ko jàppee combat bi jeex. waaw xam nga tey jii ki may bëre dama koy nuyu au passage muy Rane Diop vraiment bi combat bi taxawee ba tey dara lu ñaaw amu ci depuis suñuy face à face yeeg ba ci jours yi et tout ça vraiment lépp dafa nice ñu bëre ko ci fulla ak fayda mu nekk jàmbaar ma doon jàmbaar vraiment yàlla xam na ni ñaari ndamoo ñëwoon rek mais benn baa génn yàlla jox ma ko dama koy sant bu baax a baax ndax mënu ma ko ëpp moo ko doole yàlla moomu suturaal waaw kon moom il n'est pas démérité xam nga te mooy loolu daal. tey nga daan ko daan bu yéem képp kuy bëggee làmb ñu dem sax ba naan est-ce que du nekk meilleur site de l'année te gëm naa ne dina ko doon ndax góoma gisaat de kii woon ndax Bébé Balla denc na yeneen yu gën a tàng yooyu am déet. waaw mais Bébé Balla moom man damay bëre rek man bëre laa xam parce que xam naa fi muy commencé mais mënu ma la wax fii lay jeexee.
nga ko waaye amateur yi seetaan làmb duñ ko fàtte ndax làmb ja ba mu weesoo ñëpp nee na mbapat bii de suñ ko jaayoon bii junni sax jar na ko ndax la ngeen bëre yéen ñaar te combat ba na mu yàgg ak na mu amee rigueur mbapat boobu moo indi seen combat tey ba xam nga loolu kon du lu ñuy mën a fàtte. waaw xam nga combat boobu man Balla man combat bu ma bëree foo jaar dañ koy bëgg biisaat comprendre nga mbapat boobu ku ne gis na nu mu demee Hercule moo la gën a xam ne daanu woon Balla ndax tey Balla ngi nii. tey may soog a ñëw tollu moon ni mbëri tollu moon dara di soog a ñëw je ne pas comprendre ma naka la làmb njaaram di doxee xam nga ñëw dal ci moom et puis tamit def li ma war a def waaw xeex nañ duma naa ko dum ba mu réer ci biir xale yi ma ñëw di ko jeex nekk de yóbbu leen ko ci àll bi mu dem toog fa 15 minutes affaire ak yooyu noonu xam nga gars yi téye ko xam nga muy sañee lu bari waaw ba yàlla def ma ñëw après excès bëriwaat ko excès de confiance après juum ci biir bëre mu bës ma. jeex na. ba xam nga ni combat boobu noonu tey gëm naa ne Hercule xamul la woon moo tax xëy na cër ba mu la waroon a jox la ko woon la ko ca fekk ko te li ñu naan mag lu mu def dee bu dekkee bàyyi ko ndax yaa ngi sóor ne tey Hercule du la bàyyiwaat nga koy duma noonu. waaw man gis naa man liir naa ci la war a bëri seeg man le 31. liir nga ko te nga say pion dem yee pare. non xam naa ni liir naa ko parce que xam naa ni day ñëw baat bu ne par. day fatax ñii teg garde bi te garde bi daa yaraax te da ngay teg yaakaar ni te abiyaas dong la dara rew fa te day daw day màmb si parce que du taxaw xaar may xeex ak moom seede yàlla tu vois comprendre du taxaw xaar may xeex ak moom di ko dóor di ko humilier ci biir stade bi waaw comme bee paase fa nee na boo séeréer la ma foogoon bii nag xam na ni Balla lay dajal kon da koy teg si yoon rawatina man nag dama koy teg si yoon incha allah rabi te tey gis nga li open press bi ni mu demee gis nga tamit ni xoox xujul génne ak fu ñu làmb ji teg ak enjeu bi kon tey duma caaxaane combat bi dinaa ñëw gérer ko ak expérience boo xamante ni mooy loolu parce que ëpp ma expérience donte nag moom jiitu làmb njaareem ma jiitu ko làmb Dakar. waaye dëgg la nga jiitu ko làmb Dakar waaye ñi koy dar Père Diallo Ndiaye mu ngi ci ginnaaw écrit ginnaaw raay ñooñu nekk nit ñu xam làmb ndax aussi yaa ngi calculer sa combat Hercule fan la mën a yóbbu ndax yaa ngi bàyyi xel Hercule fan la jógee tey donte ci defet la jógee ki mu mujjee bëreel kon yaa ngi calculer tey bu yàlla mayee ndam fan la mën a yóbbu. waaw loolu yëpp ñu ngi koy calculer mais nag taxuñu def ko suñu xel à 100% ndax am na loo xamante bu nekkee sa xel rek mën naa yàq sa làmb dañ koy jaarale ko fi ay morom jaar rek parce que dañoo dugg ginnaaw raay duggaat fa kon tey du Hercule moo ñuy téye incha allah rabbi man su ma gëm-gëm quoi du Hercule moo may téye su ma tegee bëre bi ci yoon rek su ma jàppee Hercule kenn waxatu ko. bëre bi ndax mën nañ xam day gaaw am day yéex. non ça dépend rek. mais man sama combat moom du weesu 2 minutes du weesu 3 minutes. Hercule mbaax nga ne mos a bëre combat boo xamante ne néew na ba yeggul 10 minutes. waaw loolu moom la ak ña muy bëreel mais man bu arbitre par may xale fu mu nekk dama ko fay fekk ñu jëflante. champion Hercule dis na de. waaw mais ñun làmb lañ fi nekkal tey boo daanul champion doo mën a doon champion comme champion la te vraiment confirmé na te gis naa ko waaw mais nag dafa fekk na xale bu nekk ci yoon après màgg. xale bu nekk ci yoon ba pare màgg xam naa ne màgg na màggul incha allah le 31 décembre lay doon ca plateau bi incha allah ba mu leer kon Bébé Balla duñ la téye lu yàgg rek mais dañ lay bàyyi sa supporter ndax ku la gis ku la xam la ci mobilisation ak yëngal lan ngay wax supporter ndax jour boobu fête la. waaw jour boobu fête la mais déjà ambale nañ suñu cadeau ba toog pour Hercule. parce que dañ ko war a duma defaral lañ ko ay gants ak yooyu noonu lépp ambale nañ ko. waaw supporter yi nag moom ñu ngi koy waaj bu baax gis nga. tey kon xam nga tey cofuñu bis bi waaw kon tey jii pare nañ daal si tous les côtés daal waaw ci côté mobilisation ñaan naa yàlla supporter yi midi wala xam nga 1h mu fekk leen stade ñu teel a occuper place yi parce que nag ñu ngi noonu daal bis la waaw te comme 31 mosuñu ko tëgg làmb Jurbel Alioune Sène Sadio Mané ñëw def ko
feet la daal man dinaa ñëw ñaari ndaanaa na ci bëre nag. def sama costume bu baax ak sama super sang xam naa njool sikkim dina ma jox yooyu. ci jouru lamb ji. waaw. non kon Bébé Balla yow respecté wu Hercule de. non ba ñu teg karawaat nga xam ne wala. yow nga am adversaire bu toll ni Hercule comme ni ma ko waxee kun ko jox say mbokk dana nga ne costume cravate ngay def. waaw mais loolu lépp ci taaru bis bi la rek parce que tamit ci fête la ñuy bëree. ndax bu fekkoon tey 4 avril la tombé tamit dañuy def li fête bi laaj. bu fekkoon tamit leneen la leneen dañuy def lu mu laaj mais comme tey 31 la dañuy mat rek def ay mukaase laal ko si. dégg loolu. mbay njoo sikim ay bul ma jam yoo xamante ni ambale suñu cadeau lépp innovation la rek incha allah yàlla baax na quoi waaw yàlla may ndam. amiin kon daal mën nañ yaakaar incha allah 31 décembre képp kuy amateur boo fa teewee di nga gis événement boo xamante ne benn lay doon ci biir événement yi ndax Balla nag lu waay waxati ndaanaan la ndax bu njaabee bu la rombee rek sa xel am ci lu mu lay sànni mooy question mu la posé woon keroog. waaw loolu la rek man ak sa waay benn leen xam nga nduroo moom yàlla moo koy def. xam nga du lu ñu roy du lu dara yàlla moo dogal loolu xam nga ñu mu doon benn quoi. mais incha allah rabi ku bëgg a gis ambiance le jour bi incha allah ça va chauffer moom vraiment. ça va chauffer kon Balla noonu lañ pour bàyyi la nga jox mbokk te spectateur dig daje rek le 31 décembre. waaw li ma leen wax daal mooy waa Dakar waa Xojil xam nga particulièrement Diourbel gépp ndax man fépp la am supporter ba ci Touba Ndiaram sax am naa fa ay supporter ku ci mel ni maam Cheikh Lamp maa ngi koy woo bu baax a baax ci combat bi tey gis nga. man tey daf maa bett sax bu mu faasee ci open press bi xam nga waa di nuyu tamit ak même ginnaaw raay googu mu nekk sax am naa fa ay supporter bàyyi ma fenn même Sewoto sax am naa fa ay supporter kër sëñ Mbay Sarr kër sëñ Mor bàyyi ma fenn ginnaaw raay googu noonu mooy loolu kër Seex ñëpp Xojil xam nga waaw mi ngi noonu daal di ci woo waa kër waa Daaru Faas waa Tamba kër kaw di woo ñëpp waaw képp kuy bëgg Bébé Balla rek maa ngi lay woo commune Patar xam nga Gàppo ak sunu maam Ibou Gàppo aussi mi ngi noonu Fatou Ndione gis nga tey nu mu jàppee si bagage yi bàyyi ma daal kenn ba ci ndongo daara yi sax ñoom ñi nga xamante ni vraiment dañ may bëggee bu baax ñoom ñëpp maa ngi leen ciy woo bu baax a baax di woo sama fans club Bébé Balla bi nekk Dakar muy fans club bu bees xam nga ak staff bi ñoom Moussa Sy gars yi Ibou Ndiaye Alaaji Padaan Tafa Diagne Ibou Fall di woo gars yi yëpp vraiment daal bis bi daal seen bis la waaw di kontaan ci yow Lamine bu baax ak kontaan ci écrit amul seral gis nga sunu papa Adama Gàqu lu mu xat-xat ñëw na ak Ablaye Diop président xam nga ak kii Ndeysaan mu Njaay yoxos gis nga nu mu taxawoo doomu nday Ibra Faye mu jool sikkim jool tamit gis nga nu mu taxawoo vraiment moo njëkk ñëw assuré bis bi tee ko vraiment kontaan ci moom bu baax a baax di fedelu bu baax suma cofeel si moom tey Bay Babacar waroon naa ñëw aussi mais ak soxnaam gi mu doon ñaanal tey waaw loolu yëpp tey Ndeysaan yàlla ko yàlla yërëm xam nga te yéex a ñu fi bàyyi xam nga njaboot yàlla teg ci loxo vraiment daal di kontaan ci yow bu baax a baax Lamine ndax taxaw nga ko bi ma la woowee tamit bàyyi nga lépp li nga jàppan ak sa cameraman def teew vraiment disponible vraiment daal kontaan naa ci ñëpp non loolu lañ war a def ndax lu waay waxee xam ne Balla champion nga ndaanaan nga te da ngaa bokk ci làmbu Sénégal rawat na fii ci Diourbel waaye mbokk te spectateur noonu lañ leen di joxee dig daje rek ci fan yu néew xam naa incha allah rabi dinañ ko def ak Hercule mu ñëw ci ay tontom ak ay question waaye la cay gën a neex na incha allah le 31 décembre lay doon comme ni ko Bébé Balla waxee kon ñu joxante rendez-vous rek jërë ngeen jëf.